insanu allan najma'a 'idhamah bala qadirina 'ala an nusawwiya bananah bal yuridu linsanu liyafjura amamah yas'alu ayyana yawmul qiyamah fa'idha baraqal basar wa khasafal qamar wa jumi'ash shamsu wal qamar yaqulu linsanu yawma idhin aynal mafar kalla la wadhar ila rabbika yawma idhin il mustaqar yunabba'u linsanu yawma idhin bima qaddama wa akhar balil insanu ala nafsihi basirah walau alqa ma'adhirah la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih inna alayna jam'ahu wa qur'anah fa'idha qara'nahu fattabi' qur'anah thumma inna alayna bayanah kalla bal tuhibbuna al-ajilah wa tadharuna al-akhirah wujuhi yawma idhin nadhirah ila rabbiha nadhirah wa wujuhi yawma idhin basirah sadaqallahu al-azim. Masya Allah, Sohna Jara tare bi amna solo lol ngi ñaan suñu borom wëral baat bi def la magum islam kon bu ko defé ñjali soxna mom jaara galas ndaw mu tari ñu wala adiyat soxna mom jaara bismillah a'udzu billahi minash shaitonir rajim bismillahir rahmanir rahim والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ أَفَلَا يَعْلَمُ إِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ إِنَّ رَبَّهُمْ بِهِمْ يَوْمَئِذٍ لَخَبِيرٌ shadaqallahul azim. Inshallah jerejeufati serigne mustapha basirou jerejeuf serigne mustapha basirou jerejeuf serigne mustapha basirou suñu xol dafa sedd ci alquran ci fi jaar dem ba tay man leer na mani mbekté mi Seigne Moustapha Bassirou mi ngi koy yegg fam teud yalla jëfëti Seigne Moustapha ban ñu suñu borom fayal ta yok leeram sax ñu ci barkem alquran karim
soxam jaarat yi fi jaar yépp seen tari amna solo lool ma sha Allah ñi ngi borom leen magum naam yagal fi muntaha basiru suñ borom def ko ba yene bu mu am suñu nga xamne suñu sta basiru mo commencé won mu égalé ko tañ fekk lepp ma sha Allah jeer nga jëf jeer ngeen jëf mbokk yi kon loolu moy alquran gi nga xamni soxna jaara tout tanki ñoy ñewon fi don ko garal mu melni alquran giñ fi jang yemina lool ndax amna ñum def al muy lu am solo muy tekki lu bare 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 rek ci alquran waye muy tekki lu bare ci liggey bu tedd bi nga xamni serigne mustapha basirou mbake bayinako fi muy lu am solo té bu démé ni ba démé ni taxaw bu rafet biñ ko taxaw rek mo waral li lepp kon ku tedd koku yalla nako yalla doli ay leer fimu nek ndax melna ni njangum tout tanki amna jeexital gum def ci ñi fekk ci tay bi fi té japp na ni ñikoy sétane ci lu sori yi dana ko def jeexital ci ñom kon kilifa koku yalla nako yalla fayal waye taxaw bu rafet bi am ginaaw mi té suñu borom gis ko jam ñi sédé ko loolu yit ñu ngi sant di ci sant kilifi waye di ñaan suñu borom sam leen ta ar leen te degeural leen ndax liggeeyub nit ku bax niñ ko waxe sos la man waye nak développer ba am innovation lolu ñi ñew seen ginaaw ñoko man ñokoy def te lolu daara soxna jaara am nañu ko taxawu am nañ ci yene am nañ ci pass pass te suñu borom nangul na leen ko kon ñi and ci liggeey bobu di ci def seen alal moy mo xam parrainage la way day soxna jaara yi nek ci biir rew mi ak biti rew ñoñu ñepp suñu borom gis na li ñuy def ta seen denc buñ leen di dencal ëlëk la ak mbollem ñu ci nit jappé ci tassaré ci xamlé ci yaatal ci wax lu baax ci wax ci xéetu waxen wu rafet wu ci nit wax rek ak liggéey bu ci nit def rek melna ni mo yëkëti alal def ci ñoyam kon ñu ngi leen di sant leen jaajëf